waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk mi dafay laaj nag ki nga xam ne dafa woor di tukki mu fàgguwaale ab suusal wala cere xanaa day mbokkum jógeen ngeen xalaat ne bu fekkee xiif sonal na ko ci yoon wi doon mu mëq ci suusal bi te naan ndox dog koor ga ah loolu la xalaat léegi nag fàggu nañ jorni bi suusal bi def ko ci mbuus mi ngi dem yàlla dafa dem daal ci dëkk ba mu jëmoon te xiif gàllankooru ko ba farut lekk njorni la léegi ndax koor ga yàqu wala yàquwut waaw bu fekkee nii rek nga ko waxee rek la demee koor gi yàquwut ndax lekk ko te dogul yéene ji waaye dañuy wax ne nag maa yenn aqidu bi niyyati yan xallu bi niyya lépp loo xam ne yéene koy fas yéene dina ko fecc kon tey masala li ma bëgg a wax foofu mooy koor mën na yàqu te borom du lekk du naan ndax koor faaw ma dëgg yéene maanaam li nga xam ne koor mën na ñàkk te borom lekkul nanut ngay lekkoo noonu waaye wóoroo ndax yéene woo ko woon waaye koy man nga toog ba heure bii nii ci misaal nga man ne am naa yéene ne dog naa sama koor wóoru ma daal tey wóoru ma te du loo wax nii danga ko fas saxul bi boobaa sax ñàkk ak sax ñàkk naan du ci yokku dara koor ga yàqu na ah léegi nag kon bu dee ki nga xam ne nag moom bi mu jël njot li moom dogu yéenewul ñàkk woor ah kay mi ngi kooram yéene woor waaye dane saa yu sonne lekk léegi bu sundu lekkut kay kon koor ga baax na wala taala xam sa waaye daal lépp loo xam yéene koy fas yéene mën na koo fecc ni ngay yéenee woor ne yaa ngi ci koor nga ñàkk lekk ñàkk naan yéene woo woor nekkoo ci woor koy ba tey boo lekkul naanu yéene dog koor yéene jël doy na fekk ci yàq sa koor ga bu dee kii nag dafa woon bu xiifee dog koor ga bu xiifut du ko dog moo ki ne ci kër yurub si sol ñooyam ki ne ci kër yurub si sol yurub njur ni ne man daal tey maa ngi woor waaye boo ne bëccëg gis ne mënuma damay dog bu fekkee mën naa mu continuer kooku loolu yàqu dara ci koor gi incha allah wala taala am bi sawaab